أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, mbokk yi safoo Jama TV, seen mbokk seen wolleere seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore Cheikh Oumar Fouti Tall moo dellusiwaat ci seen Jama TV, seen émission xam sa diine. ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan, commencé suñu wax ak suñu jëf ci turu yàlla, di julli di sëlmal ci sangu mbindee fi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu boroom subhanahu wa taala mi nga xam ni moonu may ñu fekkee te bu ko neexan du ñu fekkee. di nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kum ci mën a doon ak foo mën a nekk, ñoo ngi la fekk fa nga toog di la jox sunu loxo xol, di la jox wàccuwaay bi la sunu boroom subhanahu wa taala jox. di nuyu xalifa généraux yi nekk ci biir réew ak bitim réew, muy kilifa diine yi, di ci jiital ku mel ni sëñ Muntaxa, di ci teg sëñ Babacar Sy Al Mansour, di ci teg ku mel ni Bekaay Kunta ba Cambérène Yoff, même Kaolack, Medina Baye ba Léona ba Thiénaba, bàyyiwunu benn kilifa diine, bàyyiwunu benn këru diine, ndax sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi nekkee bay dem am na ñu mu fi bàyyi ci ay saxaaba yi nekk fi net ci mission bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekke woon, ñoom it di doxal ba dem bàyyi fi ñu ni wax taabiin muy dem di dem moom it ba ndonali agsi ci mag ñi fi nekk, ñoom it ñu nekk ci waar wi di bay ñoom it ba dem, ñii seeni doom a ngi fi, ñii seeni sët a ngi fi, ndax sallallahu alayhi wa sallam moo noon balighuni walaw bi aaya, mu ni na ngeen ma jottali, na ngeen ma jàppaleel ci mission bi, donte ni sax benn phrase ngay wax, donte ni benn aaya alquran ngay wax, nit xamee ci dara sax. ba tax na mag ñeeg seen liggéey yal na leen yàlla fayal. di nuyu kilifa aada yi, ku mel ni président, moom mi yàlla jiitalul boppam, yàlla ko jiital, ndaxte sunu boroom mooy tànn njiit, tànn ko teg ko ci kanam, moom ak ñi mu àndal, yéene ji mu am ci réew mi yàlla ko sunu boroom subhanahu wa taala dooleel ba mën koo àggale. yal na ko yàlla jàppale ba yéeneem mu mën ko àggale ci réew mi. waaye bu nuyoo président ak ñi mu àndal, di nuyu ku mel ni DC bu Jama TV Seydi Wuri ba, moom it di ko jox wàccuwaayam, moom it di ko ziyaara, di ko ndokkeel, moom it di ko sant, di ko gërëm ci taxawaayam, ci disponibilité am. léeg-léeg ma wax ni bu nu la waxul ni mooy DC doo ko xam, ngir ndeysaan modestem. ñoo ngi koy ñaanal bu baax. waaye nag it di nuyu di ziyaara sunu xaritu bopp muy sëñ Assane Jaxate, di borom kër ci Jatu Ndooy, di borom kër ci Mareem. Assane di ko baax, di ko am diine, di ko yiw, di ko dal, di ko bëgg alxuraan aussi toot, ku am yar, ku am teggeen, ku bëgg lu baax tey def lu baax, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara. noonu leen def di dem ba fu mel ni Soprin, nuyu sunu yaayu bopp yaa Adja Seynabou Kan, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, sutura ak teraanga ak jàmm, yal na ko yàlla defal ko njabootam,
defal ko képp ku ko yéene. mbokk yi ginnaaw bu loolu passé ñu ñëw ci sunu thème donte ni sax du jàngale mais fàttali la, ndax bi nga toogee bay wax rek ñi bari na ku toog sa ginnaaw di la diglu moo la raw wala moo la gën a maîtriser li ngay wax. bu dee ki nga xam ni rëwoo ko moom it di ko jéggulu ngir lan bu nu juumee ci biir wax ji, ndax sunu borom moo noon fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, newoon na jullit del fàttaleel jamono bu nekk ndax fàttali bi am na njariñ. ndax nit yàlla daf ko bind ci fàtte. baatu insaan mooy fàtte, mooy annaasu. nit day fàtte, du bàyyi mais day fàtte. moo tax yàlla di wax ni dee leen fàttali ni mu ni fa zakkir, sa jamono rekk na ngay fàttali di gën a dàggewaat. tey nag ñu ñëw ci li thème bi bëgg a fàttali muy lan moo tax sunu boroom subhanahu wa taala indi nu fi. benn bu ci jëkk mooy kan moo nu fi indi, lan moo tax mu indi nu fi, après bu mission bi jeexee fan la nu jëm. ndax boo demee ci alquran am na fu muy wax ni wa ma xalaqtul jinn wal insa illa liya'budun. mu ne li ma daj temps bi ma jël def ko ci bind ko ci nit ak jinne ñépp ni tekk di déglu. sunu boroom ni illa lenn rekk tax liya'budun, pour ñu jaamu ko. mu ne loolu rekk a tax. kon nit mu xam ni lenn rekk a tax borom bi indi ko fi pour mu jaamu ko. ndax mus na wax ni a yaxsabu sudda an yutraka suddan, a yaxsabul insaanu an yutraka suddan, afwan mu ni a yaxsabul insaan an yutraka suddan. mu ni ndax nit dafa njort, ndax nit dafa yaakaar ni, wala ndax nit dañ ko wax ni li ma daj ci moom ba bind ko, ndax dama ko bind rek bàyyi ko ci liberté, lu ko neex wax, fu ko neex toog, lu ko neex sol, fu ko neex dem, lu ko neex lekk. mu ni ndax nit loolu la yaakaar. mais boo demee ci biir dem na bay laaj fi mu jaar ba bind ko. alam yakun nutfatan min maniyyin yumnan. mu ne est-ce que nekkuloon toq ndox. yàlla mel ni dafay laaj alam yakun nutfatan min maniyyin yumnan. gis nga muy jaar waaw mu ne xoola pourtant toq ndox la wan. alam yakun nutfatan la wax min maniyyin yumnan summa kaana alaqatan fa xalaqa fa sawwa. mu ne gis nga bi mu jugee ci état boobu ma def ko muy deret bu woy, jóge fa nekk benn suuxu yàpp, dem ba ca biir ma monté ci ruux, mooy bi mu amee 120 jours ñu koy wax 4 mois. moo tax bu naanee lu tax ëmb ba deñ, sinon mu jël lu tax ëmb ba deñ, bakkan la faat. ba sunu borom naan wa isal mawudatu su'ilat bi ay zanbin qutilat. bakkan boobu nga faat yàlla dina la laaj bu ëllëgee kii war na ñëw ci àddina, yow nga nekk àddina dund li nga war a dund, mu war a ñëw moom it ci àddina nga éliminer ko ni ko doo ko fi dundee. yàlla ne dinaa la ni kat bi ay zanbin qutilat, ban bàkkaar la def ba tax nga faat ko. mais gis nga borom bi mu monte foofu ruux ma lay wax daal di indi temps bi nga war a def ci àddina, parce que yàlla dafay signé contrat ak doomu aadama bi. ok 80 ans la war a dund pour contrat am jeex, ñii 20 ans ñii 60 ans. am na ñoo xam ne benn journée mooy waral nit ki am doom, ngoon jot doom ja dellu, mooy benn journée la signante woon ak borom bi contrat. léegi nag bi loolu amee mu indi la fi li mu daj pour defar la, may lay bët ngay xool te laaju la fay, mu jox la nopp ngay dégg te laaju la fay, énergie bi nag ngay nokki
mu may la tànk ngay dox, may la làmmañ nga mën a wax. mais fi sunu borom jaar ak yow ba pare nag indil la tërale leen mi la doxee leen ni nga bañ, bàyyi ko fi. moo tax mu ni leen rekk tax ma bind nit, pour mu jaamu ma. mais ci kaw jaamu googu mbokk mi bi ci ëpp doole ci kaw jaamu googu mbokk mi bi ci ëpp doole gën ci riche muy julli. woor baax na, jàng alxuraan baax na, natt asaka baax na, aji màkka baax na, waaye ñoom ñëpp seen kilifa muy julli. parce que ci biir julli moom julli rekk moom ngay def. ci biir julli am nga def nga ci ramadan, woor nga ci biir julli aji nga ci màkka, ci biir julli joxe nga ci asaka, ci biir julli wax nga ci ñaari baati seede yi. julli rekk moo am jaamu yàlla boobu. même julli rekk ngay def, man la moom julli gi ci boppam aji nga ci màkka ci julli gi, woor nga ci julli gi, joxe nga ci asaka ci julli gi, wax nga ci ñaari baati seede yi ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. ba tax ñu ni même sunu boroom sax looloo tax mu ni nit bu demee ba ñëw ci moom boroom bi subhanahu wa taala muy régler li muy jëkk a régler ci yow nit ki julli lay xool. bu julli baaxee rek lépp baax na, mais bu julli baaxul dara doxul. bu xoolee say julli respecté woo ko woon, julli gi baaxul, yàlla du xool koor, du xool sa aji màkka, du xool sa joxe zakat. comme que julli gi baaxul rek dara baaxul. loolu la borom bi di wax, comme que julli baaxul rek dara baaxul. moo tax julli googu nag it kañ lan koy def, naka lan koy defee, ak yow mi koy defit. moo tax ba même julli dafa am goût, am lumière, mais boo ko defewul comme ni ko yàlla bëggee, goût ba lam saf doo ko xam, lumière bi nekk ci julli mënoo ko am. moo tax boroom téere ba di wax ni wali salaati nuurun azimun. wali salaati mu ni julli am na nuurun leer, azimun leer gu mag, leer gu riche, leer gu kawe. ñépp ñu tekk di déglu. mu ne tasraxu bihi qulubal musallina. mu ne leer googu mooy takk, mooy niital xolu jullikat yi. gis nga leer googu boo demee ba branché ak moom, mu dugg ci sa biir xol, feeñ ci sa xar kanam, branché ci cër yi. leer gi ni muy nekk ci cër yi moo tax ba sunu boroom ni jullikat dëgg du def safaan. inna salaata tanha anil fahsaa'i. mu ni julli day tee def nit lu bon. waxul kuy sëgg ak sëggi nag wala kuy entraînement. ndax Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu di doom ci Seydi Hadji Malick daf noon bi ñuy wax naan jullit yi, mu ne danga naa jullikat yaa nga nee, mais nekk jullit yombul. bari na ñuy julli ba mel ni jullikaat, waaye est-ce que julli nan comme ni nu waxee julli? ndax yàlla wutal na ko heure. inna salaata kaana ala almuminina kitaaban mawquuta. ndeysaan ñi mel ni Nabou Seck ñoom dañuy dajale waxtu yi ba ngoon ñu koy def li ñuy wax en gros. nga gis ku mel ni Mor Xuja moom it xëy du julli tisbaar, du julli takkusaan, du julli timis ba géewee mu bëgg a fayandoo yëpp. est-ce que loolu la yàlla wax?
moo tax nag mu ni tasraxu bihi quluubal musallina leer googu di niital jullikati mu am lu mu indi laa yanaaluha ila qaasiun mu ni nag leeru julli ga ak guubi julli am laa yanaaluha nee na munu ko am du ko gañe mukk illa qaasiun lu dul ki toroxlu ki sellal kooku rek moo ko mën a am. moo tax bari na ñuy julli boo leen lu julli saf xamuñu ko boo xooleen seen kanam doo ci gis leeru julli. bàyyiwul mu ni la nag fa isaa atayta ila salaati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha mu ni mbokk mi yow mi may dégloo mu ni boo préparé te pour julli isa atayta boo préparé te ila salaati pour julli mu ni boo préparé te jël sa satala jàpp sa séri nga ni tekk di ko déglu mu ni fa farriq na nga génne xalbaka sa xol bi mina dunya jàppal ni nekkatoo àddina wa ma fiha ak li nekk ci biir àddina. ndeysaan am na yaay ju xoromu damay dégg léegi la xale yi di koy nettali mu yaay soxna mbaay ndeysaan fële ca mbaraglu damay dégg léegi la xale yi di koy tooñ nee naan moom bu réerlee dara buy julli la koy seetaan la koy xool ndeysaan wallaay ndeysaan yaay ju xoromu la mag la ndeysaan yal na yàlla doole guddal fanam te yokk wéram yaay soxna ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara xale yi laa dégg ñu koy maame nee nan moom lépp lu mu réerle bala muy seet li mu réerle sinon xelam bi ci nekk bu demee ba war a julli ndeysaan da nga dégg téere bi ni la boo paree pour julli jàppal ni nekkatoo àddina pourtant c'est normal ndax lan mi ngi ñëw yow da nga pare mu ne fastaxil na nga xam na nga yëg na nga fas ci sa xol ni bi mu raqabati mawlaaka da nga war a connecté ak sa borom da nga war a déggante ak sa borom parce que daf lay recevoir mais waa sunu borom ku muy recevoir nag ban soxla nga war a amaat wala ban xalaat bu dul yàlla. léeg-léeg moo ko xale yi ci classe bi mën leen ku ci seetaan match sinon nga seetaan benn film wala benn vidéo ni nga ci concentré woo ba bu la nit nuyoo doo ko tala fay sax. est-ce que bu ngeen di julli di ngeen am boobu concentration am na koo xam ne bu théâtre bi daw boo ko fëggal sax du la dégg sinon boo waxee mu dóor la noppil ngir lan ci li mu concentré wu. léeg-léeg ma ci joxe misaal ni da nga war a préparer julli ci waaj na ngay jàppee waaj ba fa mu jëkkee sax toilette. parce que ñu bari mënuñu dem toilette ñu bari li tax seen julli demagul mooy setuñu ndax dem toilette lu jafe la rawatina boo commencé jël 40 ans di dem kaw dafay jël temps bu dee góor dana wax ni boo demee ba war a dem toilette na nga jël ndox mu set boo dikkee ci toilette bi sa tànk góos mooy jëkk a dugg nga wax allahumma inni a'udhu bika min al xubsi wal xabaa'is xool naka ngay tuure ndox ndax boo taxawee di tuur ndox bu dalee est-ce que du tis ci sa yére na nga ko xool bu fekkente ni da nga toog it sa yére na nga ko aj bu baax ba du tis boo jëkkee xool yow ni ngay tuura ndox ba pare nga xam ne dara du tis laal sa yaram wala sa yére soo paree naka la ni siwoo li ni wax siwu war nga ferlu fi ngay tuuree ndox bu fekkente ni am na espace war nga def quelque pas soog a raxasu moo tax bu njëkk mag ñi naan wër wanag baatu olof la góor boo tuuree ndox fekkee da ngaa toog tuur ndox
boo paree na nga dox 4 pas ba 5 pas daal di soog a taxaw. Bala ngay raxasu da nga war a wax li ñuy wax ret, mooy na nga jël sa ñaari baaraam yi commencé fii ci saxukaayu sakara bi, commencé di def nit, di ko def ni lu mat 3 yoon ba mu leer la ni lépp lu des war na ñëw. soo paree nga jàpp ko yëngal ba lépp lu war a toq wadd, nga onk bu baax ba sentir ni dara desul, nga soog a raxasu. Sinon boo profitoo daal di taxaw tuur ndox même pas 3 minutes nga génn, booy dox pour dem fa ngay jullee, sinon ngay dox pour dellu rek da ngay sentir li desan ni muy wàcce nit. ndax bi nga toogee di tuur ndox sa siditi dafay lemu gi mu lemu nag moo war a day am lu war a génn te du génn. soo jugee taxaw bay dox nag li desan ci tuur ndox bi mooy wàcc ci say tànk, mën na wàcc te doo ko sentir, nga julli waale ko, sa julli du dem. bu dee jigéen bu tuuree ndox day toog tuur ndox, moom it day xool fi muy tuuree ndox. jigéen sax bokkul parce que tuur ndoxam dafay génn en direct, dégg nga. waaye bu tuuree ndox bara muy raxasu daa war a siggi jug toog, siggi jug taxaw ba jub xoj soog a toogaat soog a raxasu. mais wurul fi mu toog ni capp di tuur ndox rek raxasu foofu jug dem. moom it bu jugee dem rek li desan ci tuur ndox bi bu jugee togg googu mu toogan sidit yi lem woon, li desan ci tuur ndox bi buy jug di dox rek affaire bi di wàcc, mu dem jàpp julliwaale ko, julleem du dem. kon jigéen bu àggee bay tuur ndox àgg suuf ba tuur ndox ba pare, bala muy raxasu na jug siggi jug taxaw jub xoj. bu taxawee lu mat 1 minute nga xam ni lu desan war na wàcc, mu soog a toog raxasu. moo tax mu ni isa atayta ila salaati, boo préparé pour julli, boo préparé sa tu ni nga tuura ndox foofa pare na, lan ngay sol pour julli. nit kiy julli dafa war a am yére boppam bu muy jullee, yére boo xam pour julli rek yàlla rek kay tax nga sol ko. bu dee jigéen war na am benn robb wala benn mëlfa boo xam ne sunu borom rek la koy solal, na ci am 2 ba 3. li tax ma lay wax loolu, am na koo xam ne boo koy seetee ni nga koy sañseelee, kon da nga war a sañseel yàlla. parce que yére bi nga yendool est-ce que dina mën a julli, yére bi nga fanaanoo est-ce que dina mën a julli. parce que li nga ci jaxasoo lépp ñaq beeg ak yeneen ak ñàkk set bi, ba tax na yow mi préparé pour julli, parce que da ngay connecté ak sa borom, da nga war a déggante ak moom. te sunu borom du recevoir ku setul. dama jëlale yàlla sax, mais yow am na melokaan booy ma sol benn kilo wala yére xaw a xote, di nga dugg ci nit mu la génnal ci biti, du la recevoir. kon yàlla sunu boroom prépareel ko yére bi ngay sol pour julli. soo ko manee, bu dee góor soo ko manee fexeel ba am sa 3 jàllaabi teg ko, julli rek kay tax. soo jullee ba pare nga lem, laal parfum cuuraay, lem ba mu jekk, dugal ci sa sese, dugal ci armoire bi. bu dee jigéen soo ko manee say mëlfa, sinon say robb yu jot. ginnaaw bi nga amee loolu nag, sa yaram set na, yére bi ngay jullee set na, place bi ngay jullee set na. lu des teewlu xol ak jëmm ak ruux. sa yaram na nga wàcc cër yëpp muy xaaseex, na nga def ak toroxlu atawaadon, wàcc sa cër yëpp dal, bañ a bari ay yëngutu, wàcce sab xool ngir lan, ci kanamu ki nga nekk. kan la? borom bi subhanahu wa taala. defar nga sa jëmm ba mu correct, nga defar xol bi, muy xol bi génn ci léppi àddina lu ci nekk, muy alalu àddina, muy bëgg-bëggu àddina, muy lépp lu mu doon ci àddina, génne ko ci xol bi, nga am pour teewlu sunu borom subhanahu wa taala. ruux gi soog a mën a branché ak borom bi nag, ngeen soog a mën a communiquer nag, nga ni allahu akbaru allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allah. li xam ba pare rek nga kàbbar ni yàlla lu dul yow yaa ko gën. loolu lay firi, jàppuma keneen ku dul yàlla. kàbbaru armal ga yaa nga yëkkati sa loxo ci kaw ni allahu akbar, yàlla gën a màgg lu dul màgg, yàlla gën a riis lu mën a doon ci àddina, yàlla rek ci laa am soxla. yàlla diglu la nga commencé sa fatiha alhamdulillahi rabbil alamin
maa ngi sant buur bi borom àddina bi. ndeysaan nga commencé di bàkk yàlla ba àgg ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. yàlla yow kese lay jaamu ma keneen ku dul yow te yow rek yaa ma mën a xettali situation yi ma nekk, moo xam feebar la, moo xam soxla jamono la, moo xam xat-xat la, wa iyyaka nasta'in, yow rek yaa ma mën a dimbali, kenn mënu ko ku dul yow. ndeysaan foofu gis nga dugal gi nga dem ba am connexion ak yàlla nag, gis nga la cay topp ihdina siratal mustaqim. soo waxee sa soxla ba pare nga daal di ñaan yàlla nag ihdina siratal mustaqim, sunu boroom yal nag ma teg ci yoon wi jëm àjjana, yal nag ma orienté ci diine l'islam, dundal ma ci, rey ma ci, dekkal ma ci, yal nag ma nangul sama jaamu yàlla. loolu lay firi ihdina siratal mustaqim. moo tax julli googu nag am gi mu am doole, nga xam ni mbooleem jaamu yàlla yépp julli moo ci ëpp doole. su baaxee lépp baax na, mais su cangee rek dara dutul baax. te julli googu boo ko jullee ca waxtu ya, julli ko comme nanu ko waxee, day dem ba cër yi dañuy rusatee mooy borom bi, xol bi laneen du ci nekk lu dul yàlla, yàlla yi kese yi nekk ci yow. dootoo sentir àddina, dootoo bëggati àddina. moo tax ku nekkal yàlla dootoo nekk. léeg-léeg nga dékku naa damay liggéeyal yàlla ba pare bëgg di fëgg dënnam ak naa maa xam li, maa man li, maa sañ li, deful. yàlla ku ko nekkal rek, yow mi ko nekkal dootoo nekk yow, dootoo insister ti, ndax yàlla kese fees sa jëmm, yàlla kese ngay gis, yàlla kese ngay dégg, yow dootoo amati. mais boo leen way fëgg sa bopp rek du yàlla. bu ko defee mbokk yi, leçon jeexul, mais li ñu amoon ci heure moo jeex. di leen tuubalaat, di leen jégluwaat ci wax ji, bu dëngee, bu dëgëree, bu blessé, ñoo ngi tub bu baax di jéggulu. ñëwunu pour jàngale, dañoo ñëwoon rek pour fàttalante, di fàttali suñu bopp, tey fàttali mboolem ku ñuy déglu. sunu borom subhanahu wa taala yal na nu defal dégg ak topp. in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah.